lépp loo xamante ni day tax pluralisme yokk mais nag lii moom lu ñëpp war a ñaawlu la lii mooy li gën a bon ci réew bu ñu demee ba nit ñi ñu bëgg leen a noppi loo ñu war a wax parce que ñi war a wax bu ñu noppee kan mooy wax il faut ñu wax wala ñu xeex ñu ngi wax ñu ne dañuy xeex jàpp doomu jàmbur gaañ ko ci dara parce que bëgg nga li nga bëgg mu koy wax moom mu la koy wax et puis réew mi léegi amul pouvoir amul opposition ah ñëpp ci bokk yem ñoom ñëpp képp koo xamante ne ni yaakaar nga ne diw mii li muy wax neexula li ngay jëkk a def mooy daf maa bañ daf may xeex suñu parti la bañ suñu mouvement la bañ te loolu yaakaar naa ni bokkul ak luy doxal am réew lii dama koy condamné et télévision bi ma nekk ñu koy condamné journalistes yi nga xam ne xam naa leen yëpp ñu koy condamné ndaxte lii jëf ju ñaaw la jëf la loo xam ne dafay delloo démocratie ginnaaw mais du delloo journalisme ginnaaw loolu tamit nan ko nit ñi xam ñu ngi def seen i jëfin waaye du démocratie lay delloo ginnaaw démocratie bi day gën a mën a jëm kanam rek mënul tulul dellu ginnaaw léegi nag ñi ko def ñiy def nii pour nit ñu noppi mënul am ci am réew mu mel ni Sénégal man daal loolu laa ci xalaat xaw ma nag yéen ñii li ma ci xalaat daal mooy kenn dootul noppeeti dee leen wax vous êtes des jeunes sans vous réew mi du dem fenn bu ngeen amee seen xalaat wax leen ko am réew loolu moo ko yore moo xam muy pouvoir moo xam muy opposition koo ci waxal te waxoo lu ko neex mu ne danga maa bañ ñoom ñëpp ñoo ci yem ñoom ñëpp ñoo yem ku ci nekk ci ñoom am nga ñu lay xeexal am nga ñu lay defal n'importe quoi. mais PDG ñun bu fekkee ne dañuy wax ñu ñuy xoqatal bu ñu laajee ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite ñu ne xoqatal amu ci wala lii am ni tey est-ce que ñun itam ñi nga xam ne en tant que jeune duñu tiit ci li nga xam ne mooy milieu bi. non tiit. la preuve ab ça mi ngi fii tey ba ñu laajee keroog ministre de la justice la mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko. man waxuma waxi ministre de la justice. man ministre de la justice man ay waxam peut-être am na ñeneen ñu ko moom mais man li ma moom man dama jiite télévision dama jiite ay journalistes yéen ñii laay jëlloo seeni responsabilité li ngeen xamante ne muy yéen muy ñun man tax ñun ñëpp laay wax li nga xamante ne loolu la ñu charte réew mi may nan leen koy doxal parce que bu ñu arriéré benn tànk ginnaaw rek ça veut dire que donc ñi leen di xoqatal gañe nañu waaw parce que ñoom loolu lañ ciy wutaan liñ ciy wut mooy ngeen bañ a wax wutuñu ci leneen. mais bis bu jot ñi ngi menacé nit ñi amul ko fii yéen ñi sax boo demee am na ci ñunu menacé fii mënoo fexe ba kenn du la menacé nit ñi dañuy menacé di menacé exécution menace bi nag tey moom dafa leer ndax dafa dal ci ñun te ñun ñii mu dal nag yaakaar naa ne bu dee ne doon noo bëgg a noppiloo bu ngeen noppee ñoom ñu gañe. Père Bécaye ñu nekk ci weeru jigéen ñu jël jëf ju ñaaw ji teg ko jigéen tey ban jàngat nga ci def. mais weeru jigéen atum jigéen lii dafa ñaaw même bu doon ci beneen mois boo xamante ne nii du mois de mars tamit la ñuy dugg tamit ñi ko def nañu lu ñaaw vraiment def nañu lu ñaaw te jigéen mérité wul lii rawatina Maïmouna elle est brave Maïmouna liggéeykat la Maïmouna dafa am jom dafa fexe ba créé lii bu njëkkoon dañ ko doon jël comme yéen la woon di yor micro di tàllal léegi di yoratul micro mi ngi ñëw créer une télévision fii embauché ay nit di leen fay jàmbaar la te loolu yéen ñii ci loolu laa leen di ñaanal bisa ngi ci kanam yéen it comme Maïmouna ay Maïmouna ngeen yéen ñii nanu ñaan yàlla rek lii mu bañ a béy te ñu def enquête te xam ñan la te fay am nañu police bu aay boo xam ne bu ñu jógee ci bëgg a xam ki def lii dinañ ko xam. ngeen di ay mag jiituñu fii si àdduna jëf ju mel nii est-ce que daan na fi am. daana bari coow nag histoire daana bari xeex bari wax bari way kii nangam opposant pouvoir journaliste wala nitu pouvoir ak journaliste yàgg na am mais nag quand même nag bii bu dee mus na am man fàttaliku ma ko jël dem di attaquer nit ba jam ko parce que li leer mooy daf ko bëggoon a rey parce que li mu def nii kooku mën naa rey nit daf ko bëggoon a rey léegi nag kilifa yi jël seen i matukaay parce que élection yaa ngi ñëw bii lancement la rek élection yaa ngi ñëw xamuñu nan lay mujjee l'essentiel mooy ñu protéger les journalistes baax na jërë ngeen jëf